ko yalla ni te xare ko aljana da dan wax nan jigen souti manam jigen jigen ci bopam neena sa mam lan la dan wax mam da mu ni ki jigen ki sa mam lan la wax ci jigen reyel ki sa mam lu wax ci jigen birima ey yakana yow yaay birima may sa tende jor ba xam nga ne yu sundu bim xete xet bu ndeuk ga birima la ci rek ni way birima yang ko don deglu wa fu mu yendu ma yendu fa yendo wa yendo lan wa eh ma bi nga mbettemi ma bi nga sa xol ba waloy ñak mi ngay ñak ni lu ndo ñak ba dama yéro xul ni ngay eh mandekete yow mi la bëgg bëgguma